Auzubillahi minashaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillah. Amma ba'du. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Su ko defee ñoo ngi nuyu ñëpp ci ñëwaat ci Al Khalifa TV ak seen mbokk Khalifa Babacar Kandji. ñu bëgg a ñëw ci benn xew-xew rek ci li nga xamante ne moo jotoon xew après Magal Touba bi na gis ku nekk génne di wax ci loolu leen bëgg a ñëw taxaw seetlu ci nag ci mbirum waxa bi seen mbir ñoom, parce que diabolisation bi ñuy faral di dikkal di def ci leen bëgg a ñëw taxaw seetlu rek lu waral mbir boobu. ndax ñoom dañu bëgg ñi nga xamante ne ñuy dina wàllu tasawuf pour ñu gën a xam ne tasawuf mbirub cirque la wala loo xamante ne nekkul lu baax, pour nit ñu bëri mën a génn foofu pour fekk ci leen seen kuréel. waaw wala di jéem a wane ne ñoom ñoo nekk ci njub. incha allah dinañ ci xam dara, parce que soo gisee vidéo boobu nga xamante ne sonn soo ci nekk Touba te mu tas ci réseaux sociaux bi yëpp, mu nekk doon wax ci wàllu li nga xamante ne mooy àjjana ak li nga xamante ne moom la ñuy jox pour la am sa passeport àjjana, wax ci yu bëri. suñu gis bi mu ko waxee ba pare rek waaye nag bi mu génnee gis nañ ci ay réaction yu bëri. am na ñoo xamante ne ñàkkuñu sa xutba leen ci. waaw xutba leen ci pour di jéem a dénoncer li nga xamante ne mooy mbir boobu. am na ñi nga xamante ne nag def nañ ci ay vidéo di ŋàññi li nga xamante ne mooy li sonn ci di def. waaye man leen rek moo ma jaaxal ñoom yu baax yi ñuy gis mu nekk biir Touba. ñi nga xamante ne concours bu am ñi ñoom ñooy remporter le maximum li ëpp ci ñoom ñooy gagné la nga xamante ne mooy concours récital alxuraan su amee ñoom ñoo koy gagné. waaye doo gis mukk benn Omar Sall wala kenn ci ñoom taxaw di waxtaan ak mbooloo bi génn yëkkati di rafetlu loolu. wala ne gis koo xamante ne moom wóor na ne kii de li muy dund moom la ko sëriñam bàyyiloon mi Cheikh Ahmadou Bamba muy dund la nga xamante ne mooy alxuraan ak sunna, di jàng alxuraan, di jàng xasaayit yi, di def lu baax. sa ñoom doo gis mukk ñu taxaw jël loolu di ko rafetlu. waaye ñoom dañuy jékki-jékki rek gis benn mbir boo xamante ne kenn ni ci koo xamante ne mën leen wax ne kooku sax jàngam soriwul, waaye wala dégg-dégg bi mu déggee mbir bi moo leerul bu baax, mu jékki-jékki wax ko ñu jël ko commencé ŋàññi kooku yekk ko lu ne pour jéem a diaboliser la nga xamante ne mooy tarixa muridiya, wala bu dul murid sax tarixa tijaaniya wala beneen tarix bu mën a doon rek. lépp lu ñu gis loo xamante ne dina tax sax ñëpp ba leen xam ne ñii de cirque la ñuy dund, ci loolu la ñuy nekk. waaye nag li ñuy gis ci ay njëriñ bu dee 100 la sax 99% njëriñ ñi nekk biir Touba du nga ko wax. waaye dañuy gis benn pourcentage boo xamante ne la plupart seen jàng demeewul noonu, ñooy wax yenn kàddu yi ñu jël loolu bëgg jël di ko jàmm. mais yu baax yi nañ koy génnee di wax. bu doon dañuy wax yu baax yi nga xamante ne ñoo ngi koy def biir Touba wala biir Tivaouane wala Kaolack wala feneen fu mu mënti doon, su jumte amee na génn wax. su boobaa ne xam ne kii de ñu màndu leen. waaye nag li ñuy gis nii xam ne ñii de seen bopp rek moo leen ñor. Pour ñu naan ñoom ñooy ñu baax ñii ñooy ñu bon ñi. kon su ko defee rek ñu xamante ne njabootu Serigne Touba, njabootu Seydi Hadji Malick ak keneen ku mën a doon rek bëri na ñu baax ñoo xamante ne dañu yiw lu baax rek leen xam, wala lazim lu baax rek leen xam. kon su ko defee rek ci loolu leen bëggoon ñëw, parce que ñoom loolu mooy seen liggéey ci jamono ju ñu toll nii di jéem a, parce que amuñu feneen bu lee ci wàllu xam-xam. boo ne lii soo ñëwee indi leen màggal bidaa la, am na ko lay taxaw tontu la xam ne ci sunna la bokk. soo ñëwee lay gàmmu bidaa la, am na koo xamante ni dina ñëw indi la ay preuve yoo xam ne ci alxuraan wala ci sunna la nekk. soo ñëwee indi yeneen ak yeneen nit wala ñu barkeelu ci doomu aadama, wala ñu barkeelu ci benn bërëb wala dara, ñu indi la ay dalil tegal la ko. kon nag soo demee ba amatoo ci yooyu da ngay jéem a xool ci yenn kàddu yi nga xamante ne moom la gars yi di faral di yëkkati rek ne jékki-jékki di ci téye pour jéem a ŋaññi la nga xamante ne mooy tarixa boobu. waaye su ko defee rek ñoo xamante ne ñii nekkuñu nit ñu màndu, nekkuñu ñoo xamante ne yàlla moo leen tax ñuy def, waaye rek seen bopp rek a leen fi tax a def. su ko defee